ginnaaw arrestation président Ousmane Sonko njiital Pastef la woon juróon coow lu bari fii ci sunum réew di Sénégal ba sax am na ñoo xam ne jot nañ see ñàkk seen bakkan am na si ñoo xam ne nag dégâts de matériel leen daal di jural ki nga xam ne nag moo di Siré Sy daal di yëkkati ay kàddu di indi ay leeral di wax ne ki nga xam ne moo di Serigne Mountakha Mbacké yëgul benn yoon arrestation Ousmane Sonko maanaam dafa bëgg a wax ni ki nga xam ne moo di Serigne Mountakha yëgul benn yoon jàpp ki nga xam ne daal nañ koy jàpp kii di Ousmane Sonko moom Siré Sy di ko leeral ci ab plateau télévision bi nga xam ne invité woon nañ ko fa moom mii di Siré Sy nag nee na ki nga xam ne moo di Serigne Mountakha ki ko daal di yëgal ne jàpp nañ kii di Ousmane Sonko ak doom la ci moom maanaam doomu Serigne Mountakha moo ñëw ne ko ki nga xam ne kat moo di Ousmane Sonko njiital Pastef la woon dañ koo daal di teg loxo waaye ki nga xam ne nag moo di Serigne Mountakha yëgu ko woon benn yoon ki ko xam ne nag moo di maître Siré Sy comme ni ngeen koy gisee ci image yi mbokk yi di leen jaajëfal ci ànd beeg Buzz Sénégal Actu di leen wax ngeen wéy di abonné tey activer cloche notification bi ci la ngeen jëf.